wax wa HLM né le 31 août man wali banako sek djel na engagement manager néw fi kenn néw fi man ma djel engagement jox na la bes bobu le 31 ñew HLM concert gratuit musuma fa ñew ma ngi ñew HLM concert gratuit bay wo wa sikap di wo sikap di wéte ko bu dem HLM babu ñay grand dakar bu ñepp dans le 31 août dañuy ñew jeunesse bi gën ma won len ni way kat ñi la war na ma won len ni way kat ñi la war na